barki borom Tuubaa kon léegi ñu ñëw ci troisième bi mooy walam yokkul te lu ci ëpp na ndeysaan kuy jàng gis bu foofu ngay tàmbale waaye boo xoolee sëñ may bi moom fii la ko commencé waaye nag 118 la bokkul kon moo ngi nii walam yakun mutaama walam yakun mukalsama bal faqa kulla man sama min muntamin li adami kaana yatoob lu kullu man masaw fi kulli zaman wa kaana wasi'atan yadhaku bi tabasumi noonu la ñëw ci daaj mooy maanaam buru bi daal li ñu def ni sànq mooy daaj bi rek ak ñëwaat bi waaw léegi bu ñu ñëwee ci buru yi defe naa waaw nii la waaw ñu ngi tudd bu baax a baax ووجالي للغلاب بيد المسرب بعمرة وأدب وأنجال زور سامي يفترف أغنى ابتسام كالبرق أو هب الخمام ودهكه يجلو سلام كسروج في سلام kon bëri yi gis nga bëri moom dañ koy tooñ rek وواجه مدامرة وهو فمن دوات وهو خميس النسهر وهو باهي يناس مهر مراتل تكلمي كان ما أصابي في قاد المحاسبي وكان سبت الخسب هرنينه ذو سماني tamit mën na am ay benn yu ko yëkkati am ñu jaar ci suuf كامل أسن أداجوب وأسناب مفلجوب وأسكال مبتيجوب والوجو ماء الخمام كل ريم سانديش moom méttiwul lépp ay tàllal la rek وهو أكمل الورى خلقا وخلقا سهرا والمثل قاتلا يرى ولا يرى في سيامي boo gisee xab bi ma koy ondale da cee bëri waaw kon yooyu tamit ndeysaan lu mot a bàyyi xel ñu bañ a def benn bur yi amadana loolu amu ci amadana rahmadana hamidona nihmaduna mahmuduna فراتنا والجود مسديامي kon loolu lu ci am solo la إلى قاتب جميل
مصليا على رسول مسلما على الوصول به في كلي mun naa jug wala mun naa wàcc rek riimi comme nañ ko waxee rek salli ala al mudassir lépp ay talal xayril wara mubashari maayil viral mutari wa alihi wa sallimi kon loolu daal moo ci mën a takk rek daaj bi moom defe naa loolu la rek bu njëkk mooy nañ tàmbalee deuxième mooy salli wa sallim salma ñetteel mooy walam yokkul waaw loolu mooy dikkaat ci biir ñàng bi rek ñetti bëxru yooyu samp bi moom nii la salli ala muzammile jaalidu jaamu amani hamina وسلمي صلي على حبل لا حبيبي ذكر الإله سفيه سيف الإله وآله وسلمي barki borom ta ñoo ngi nag tuub bu wér tey jégalu kon loolu mooy aju woon rek ci jës bi jërë ngeen jëf